aouzu billah bismillah inna waliyallah xasida gi moom la ñuy wax xasida ak jazbul qulub li allaamil ghuyub xasida koo xam ne nag cheikhuna ahmadul xadim kaana lahu bi karamihil baayil qadim moo ko liggéey moo ko def di xasida gu am solo goo xam ne gu bari ngëneel lool la di xasida koo xam ne it sëriñ bi lim ci def néewaana ci xasida yum ko def ci ay anam yu baree bari nag ba ca njëkk mooy xasida la goo xam ne dangay gis ne amut tarjama dafay ñëw rek daal lay wax directement bismillahi rahmaani rahim commencé wayi te dangay gis xasida yu ci baree bari yu dul moom dangay gis mu defal la tarjama lu mel ne mu ne la bismillahi rahmaani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima gis nga bu dee lu mel ne mawaahi bu mu tegal la ci allahumma yaa akramu salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi bu ko ba mu jeex wala boo jëlee beneen xasida yu bëree bëri rek dañuy gis mu defal la tarjumaan boobu yi waaye gës bu moom dañuy gis ne loolu amu ci amul tarjuma dafay ñëw rek ne la bismillahi rahmaani rahim boo demee ba xasida gi jeex it da ngay gis defulu la benn tarjama bam ne laa wa an yaquuda linnabi fi abadin bin nuxubi salaamayil muqarrabi bilantihan wal maxtami da ngay gis rek ñu daan ne subhaana rabbika waaye tegu ca benn tarjama loolu kon bokk na ci li nga xam ne ràññikoo na ko ci yeneen xasida yi tey loolu di wane ne xasida gi moom la ca nekk ci ay ngëneel ak ay daraja loola moom mënee su ko wax am nañu ne sax sëriñ bi defoon na ci tarjama dindi ko waaw ndax am na ci yoo xam ne moom umpale ko day gën xam ko ndax buñ ko umpale buñ ko xamee rek mën nañ caa doxinu ëppal waaw moo tax xëy na am na ci yoo xam ne moom xam gën maanaam umpale ga mën nay gën xam nga xasida la koo xam ne it bokk na ci lim ràññikoo mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dundam mën naa ne lépp sëriñ bi décortiqué na ko ci xasida gi ci nim ganee jamono ba nim fi jógee ak xare yi nga xam ne def na ko ak jëmmi yonent bi nan la meloon ku ñëwoon laaj na ne la yonent bi nu mu meloon daa njooloon wala daa gàttoon daa amoon yaram wala amutoon yaram dafa xeesoon wala nu meloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jëmmam nam meloon kaw ba suuf sëriñ bi melal na la ko ci biir xasida gi xeeti turam it lim ci indi ci ay xeeti tur yoo xam ne yonent bi indi na ko tudd na ko ci biir xasida gi xanaa war na ëpp maanaa 300 turi yonent bi kenn xamul nu mu toll moom it ci ay tur yoo xam ne indi na ko ci biir xasida gi ci turi yonent bi alayhi salaatu wassalaam di xasida goo xam ne it jàng ko day bégal yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi nga koy jàng rek jàppal ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi bég mi ngi muuñ mi ngi kontaan mi nga am lu ko neex lool ndax dafay dugg ci xasiday am daax yi te la gën a rëy ca moom rek mooy tagg ko ndax suñu borom daf ko tagg wa innaka la ala xuluqin azim kon loolu rëy la kon képp ku koy tagg rek yaa ngi roy suñu borom ci loolu mu defal yonent bi waaw daraja yi ca nekk it kenn xamul nu mu toll ndax nee na la woon fa madhun nabiyil karimil ali yakful ana warada wal fudu yusafi fuadan arahul adha wa yajlu sada wa zalama tamu kon yooyu yëpp njëriñ la yoo xam ne tagg yonent bi meloo na ko dañoo waxal ne it képp ku koy jàng yonent bi mi ngi nekk fa yow boo ko yëgut bég lool ca la ngay def ndax mi ngi wax ci biir naan habliya kawna qalami busharatal muqaddami waktub bihi taqaddumi bila adan aw alami waaw sama xalima yàlla nga ko def mu nekk mbégum yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw loola it suñu borom defal ko ba gis nga loolee ci suñu laaj di nettali ca Nahjul Qawim wax ne sëriñ bi day wax ne demoon na sax ba mën a tuta bind saafara waaw ndax bu jëlee xalimaam rek yonent bi day daal di muuñ jàpp ne ci moom lay wax waaw mu daal di way ci moom ñu ne gis ne loolu lu rëy la yasuru
xayral aalamiina qalami alayhi taslima musilil alami wala lu mel ne yasurru rasulallahi xatti bi mawlidi gis nga loolu kon bëri na lu mu koy wax xasida la koo xam ne it la ci gën a yéeme mooy képp ku koy jàng guddi te di ko sellal di ko jàng foo xam ne da ngay wéet yàlla mën naa def nga gis yonent bi yàlla mën naa def nga gis Sëriñ Tuuba jëhran te loolu lu rëy rëy la xasida la koo xam ne kumpa waaw ñi nga xam dañuy dox ci wàllu kumpa bokk na ci li koy maye suñu borom di la xamal xaybu waaw xasida la koo xam ne it dafay fóot xol yëpp xol bu tilim rek xasida gi da koy fóot di ko defar waaw xasida koo xam ne it dafay yeggale nit ki ci boroomam moo tax sax mu tudde ko jazbul quluub li allaamil xuyuub mooy lii nga xam ne dafay ñoddi xol yi jëme leen ci yàlla mi nga xam ne moom rekk moo xam kumpa yi waaw kon loolu tur wi wuyu na loolu ñu wax mu tàmbale ci bismillaahi maa ngi tàmbalee xasida gi ci turu yàlla arrahmaani yàlla mi yërëm mboolem mbindéef fi ci àddina arrahiimi yàlla mi yërëm mbindéef mu ko soob ci àllaaxira waaw kon lépp looy def rek en tant que ab jullit la gën rek mooy nga tàmbalee ko ci bismillah ndax ñaara tax mooy roye ko ci alquran ndax alquran day gis saar wu muy jeexal rek booy tàbbali ci waneen day gis mu def bismillahi rahmaani rahim kon ñu roy ci alquran ñaareel ba mooy yonent bi wax gi mu wax ne lépp lu leen def te ngeen gis bëgg mu am barke di leen ko tàmbalee ci turu yàlla waaw moo tax gis nga ne lu mu gàtt-gàtt rek dana wax bismillahi rahmaani rahim waaw arrahman nag mooy yàlla mi nga xam ne moom ñi ci àddina yépp lay yërëm ki ko gëm ak ki ko gëmut ak ki ko yaakaar ak ki ko yaakaarut ak ki koy moy ak ki ko moyut ñépp lay suñu borom subhanahu wa taala di boole yërëm arrahim nag mooy ki nga xam ne moom ña ko gëmoon rek lay yërëm bu àllaaxiraa waaw ña ko gëmoon topp ko rek lay yërëm waaw mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yépp lil xaqi ñenn yàlla mi dëgg al mubiin yàlla mi aji bér waaw mi aji leer di aji leeral it nag man yàlla moom mi nga xam ne kawnuhu ak nekkam liye ñeel ma man sëriñ bi yebiin dana bér mooy dana leer it nekkal gi ma nekkal alal kitaabi ca téere ba muy alquran al mustabiin ba aji bér ba aji leer maa jamii nihami ànd ak mboolem xéewal yi nee na cant yépp sunu boroom la ñeel cant yi dañuy wax ne ñeenti xeeti cant la waaye boo ci dàq rek ci sunu boroom subhanahu wa taala lay dellu yàlla cant na boppam ne alhamdulillahi rabbil alamin kon yàlla moo sant boppam yàlla sant na ab jaamam ni'mal abdu innahu awwaab yàlla sant na wala kon jaam bi sant na yàlla comme yàlla defal la dara nga ne alhamdulillah wala jaam bi sant moroomum jaamam sa moroomum jaam defal la dara nga sant ko waaye cant yooyu yépp rek boo ca dàq ca sunu boroom subhanahu wa taala lay dellu yàlla moom mi nga xam ne mooy dëgg waaw innahu huwal xaqul mubiin nee na yàlla moom mi nga xam ne mooy ku leer ki nga xam ne dane fàng ba pare it mooy aji leeral ji wëlbati maanaam dafa nekk yàlla dafay ku leer waaye it di leeral kooku kat mooy ki nga xam ne nekk gi ma nekkal man sëriñ bi lu leer la ci alquran maanaam yàlla nekk gi ma nekkal ci alquran dafa mel ne daal dafa ma cee faral rek waaw kon day mel ne lam ne woon mallakanil quranu tamlikan yadum suñ borom moom loo na ma alquran loola kuy seetlu dangay gis ne wax ju dëggu la toujours rek ndam di ko ca dikkal kon maa ngi ko cay sant ci téere boobu nga xam ne defal na ma ko muy alquran jox ma ca lu mu joxut kenn defal ma ca lu mu ci defut kenn
waaye noonee it laa koy sant ci mboolem xéewal yi ndax alxuraan ak xéewal la koo xam defal na ma ko waaye nag defal na ma yeneen i xéewal yu dul alxuraan kon maa ngi koy sant it ci mboolem xéewal yépp cant day lu am solo te am daraja lool fa yàlla moo tax sax suñ borom ne lain shakartum la azidannakum waaw mooy delloo njukkal yàlla rek waaw képp ku mu delloo njukkal rek ma dolli la waaw waxoon na it fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun waaw na ngeen may fàttaliku ma leen di fàttaliku na ngeen ma sant te bañ ma weddi ahmadu mu ne dinaa sant rabbiya sama boroom al azim kay aji màgg xamdan ak cant kathiran buy aji bari laa yariimu gog du dog musalliyan di aji julli ala karimin ci aji tedd xaada koog wammat na alwara mbindéef ya lil mun'imi jëme leen ci yàlla mi nga xam ne mooy aji xéewale ja kon maa ngi sant it sama boroom moom yi nga xam ne ku màgg màgg la cant koo xam ni nag cant ku sax ba faaw lay doon cant ku bëree bëri koo xam daal du arrêté mukk du jeex mukk du dagg mukk waaw yàlla moom loo ko sant rek doyut ndax lim la defal ci xéewal mënoo koo sant moo tax mu ne xamdan kasiran laa yarim waaw cant koo xam daal du am fu muy yam waaye nag di julli ci ki nga xam ne mooy aji tedd ji mu yónnente bi alayhi salaatu wasalaam aji tedd jooji nga xam ne moo wommat mbindéef yépp jëme leen ci yàlla mi nga xam ne moo yor xéewal te di ko xéewale jaamam ñi kon maa ngi julli ci moom moom yi dana sëlmal ci moom it ashkuru dinaa sant zal xarsi yàlla mi borom arash al majid ja aji tedd shukran cant goo xam ne yulaaqiihi dana taseeg moom masidun ndolleen musalliman di aji sëlmal alal waxiid ci aji wéet jë bi kalkali di ko sant nag ci sama xol wa kalimi ak samay baat nee na maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom arash maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd ji cant goo xam ni nag maa ngi yaakaar ne ndolleen dana ca tukkee waaw suñ borom sax moom moo ne ku sant ma dolli la kon ku sant rek dana la dolli waaye cant ga day dolliku xéewali suñ borom it di kon dolliku ca sababu cant googee dolliku kon maa ngi koy sant waaw dana la woon nag di julli ci ki nga xam ne mooy aji tedd ji kon mu ngi sëlmal it waaw ndax yonent bi moom dañuy julli ci moom di sëlmal ci moom ndax dane yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman gis nga kon dafa indi sallu ak sallimu moo tax musalliyan mooy dellu ci sallu musalliman mooy dellu ci wa sallimu kon maa ngi julli ci aji tedd jooju waaye di sëlmal ci koo ki nga xam daal ku ñàkk moroom la waaw cant ga nag maa ngi koy def ci sama xol di ko def it ci samay baat waaw maa ngi koy def ci xolam loola lu wér la mi ngi koy def ci ay baatam ndax gis nga nii nga di ko jàng muy sant suñu borom subhanahu wa taala